واغني واي جل زينك دامو في خدمتي وابلغ مرامو بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Touba eskay Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moro mantewul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله jërëjëfati borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullah bokki jullit yi bokki taalibe yi murid yi nekk ci biir Sénégal gépp ak mbokki taalibe murid yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew fu ñu mën a nekk ak ci àdduna sépp ñoo ngi leen di nuyu fii ci Touba xarasahallahu tey jii di altine yemoo ak le 10 novembre 2025 ñëwoon fii ci Touba tey siyaar si jëmm ju tedd jëmm ju baax muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne tey moo fi nekkal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sant bu baax a baax suñu borom mi ñu tawfeexal tey ñu siyaar si ko agsi ci moom ba gis ko ba wax ak moom ay kaddu muy loo xamante ni ku ko am rek am nga lu rëy ndax jëmm ji fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba lépp lu baax ci moom la daje kon Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ñi ngi sant ci jëmmam lool ñaan mu yàgg fi lool am na ko wér di siyaare mboolem kilifa yi yoon yëpp bàyyiwuñu kenn di siyaare nag jëmm ji nga xam ni tey li waraloon siyaar bi ak kaddu yi ci moom la jëm muy Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim moom Serigne Cheikh Diakhaté moom Serigne Cheikh Fati Diakhaté moom Serigne Yéeri Diakhaté ma nga xam ni moo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba lëggéeyal ko ba Serigne bi gërëm ko jox ko cër bu rëy bi mu ko jox tey jii nag bu ngeen gisee jotaay bii ak ñu ñu àndal ngeen xam ni kon li ñu taxoon lu jóg lenn rek la mooy jëmm jooju ma tudd léegi di Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim ñu bari xam ko ci biir réew mi ak bitim réew muy soldaaru Serigne Touba boo xam ni bi mu doonee doomi Cheikh joo xam ni mboolem ngërëm lu kilifay am ay wajuram amoon nañ ko ak i baayam mu donn leen ci cër yooyu ba noppi di borom xam-xam boo xam ni dafa jàng xam-xam ba am ci tawféex dikk nag soobu yoonu liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ni la ko tàmbalee jamonoy Cheikh Amadou Fadal Mbacké ba jamonoy Serigne Salihu ba jamono ji ñu nekk tembe mi ngi ci ginnaaw képp ku fi nekkal Serigne Touba nekk ci ginnaaw Cheikh Mountakha di liggéeyal Serigne Touba liggéey yoo xam ni liggéey yu rëy la jëmm jooju nag di Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim moo am ay murit yu jóg gis taxawaay boobu mu am ci yoonu murit lu ëpp juróom fukki at mu di ko taxawu liggéeyal Serigne Touba ci wetu waxtaane ko ci wetu jàngale am njàngaleem ci wetu leeral ko waaye nag ci wetu taxawaayu soldat boo xam ni day aar yoonu murit ci lépp lu jóg nara wuuteeg njàngaleem Serigne Touba ba noppi bëgg a dugg ci yoon wi ak nu mu mën a demee bu seetee ba xam ni loola doonul lu jaadu rek mu taxaw temm ngir loolu dakk di ko defee nag ci xam-xam di ko defee ci ab yar ak i teggin waaye di ko defee ci aw fit ak jom ba kenn ku nekk xam na ni bari na yoo xam ni jugoon na jëm ci yoonu murit waaye moom mooy laxasaayu taxaw ba loolee doon loo xam ni du dugg ci yoon wi du yàq ci yoon wi dara jëmm jooju nag di sëñ Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim moom la ay mbokki taalibe fas yéenee lëggéeyal Serigne Touba ci moom liggéey bi nag doon na loo xam ne moom sàkkuwu ko waaye murit yi ñoo toog ba gis ni sëñ Moustapha Diakhaté mii kat ni mu yàgg a sonnalee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak liggéey bu rëy bi mu yàgg a liggéeyal Serigne Touba ba tey jógu ci ba bëkki démb rek liggéeyal na yoonu murit gépp liggéey boo xam ne war nañ koo xam ànd ko kuréel bu ñuy wax kuréelu murit jëf mooy nit ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi mel ni TikTok ak yu ni mel di fab suñu photoy kilifa yi di ko soppaxndik di ko booleeg ay jigéen léeg-léeg sax ñu ci def ay sabotage ak yàq-yàq yoo xam ni boo ko xoolee xam ni lii lu ñaaw la ci l'islam lu ñaaw la ci ak talibé moom mu jóg ànd ak kuréel bi ñuy wax murit jëf taxaw ci ay taxawaay yu wér cëng def ci ay plainte dem supercriminalité déposé ko fa jox ko kilifa yi réew mi wax ak ay avocat taxaw ci taxawaay boo xam ni fii ñu toll tembe sax yëg nañ ni mboolem compte yooyu daan def yooyu ci jamono booba maanaam tëj nañu seen i compte te it vidéo yooyu dindi nañ ko te fas nañ yéen taxaw tem ku defati loolu maanaam yoon dal ci sa kaw te loolu moom moo ko liggéey ànd koog kuréel bi ñuy wax murid jëf ak bokk talibé yi liggéey yu mel noonu nag daa yàgg am daanaka
lu ëpp juróom fukki at noonu la taxawee kon nag jëmm jooju nag lañ fas yéenee waajalal bis boo xam ni murit yee ko bëgg a àndandoo tuddee ko bisub sargal Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim ngir jëmmi Serigne Touba ndax gis nañ ni liggéey yi muy liggéeyal Serigne Touba te yàgg ci lool jeex ci tàkk musu cee soxla dara moom bëggul alal bëggul daraja ku ko sopp ak ku ko noonu la yemele moom daal li muy xool saa su nekk mooy li Serigne Touba bëgg ak li war a am loolu nag sax gëm ki sax di ko def ba tey jii ci la am nag murit yu jóg nag laxasaayu fas yéene nag woote bis boobu ñuy wax mooy bisub sargal Moustapha Diakhaté xaadimul xadim ngir jëmmi Serigne Touba léegi nag tey jii nu ñëwoon fii nag ci Touba doon siyaar si Cheikh Modou Mountakha di ko yëgal nag yéene jooju ñu am nga xam ne murit lépp muy def nag war na ko teg ci ndigal tey ñu àndoon nag ñëw fi doon yëgal Cheikh Modou Mountakha yéene ji nga xam ne am nañ ko ci Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim ngir jëmmi borom Touba sëriñ bi nag alhamdulilahi àgg nañ ci moom yëgal ko liggéey bi waaye jaare ci doomam nag sëriñ Bassirou Mbacké te ñëpp gën koo mën sëriñ Bassirou Mbacké mbul nga xam ne moo féete fële ca dëkkam bu tedd ba di mbul kayal moom la ñu àndoon ci siyaar bi mu taxawuñu lool moom ngeen gis sax ci image yi noonu nga xam ni ku ne gis na ni mu ànd ak ñun ba buñ fay jógee itam maanaam moo ñu ñaanal kon sëriñ Bassirou Mbacké mbul moomu na nga koy sant bu baax a baax kon daal na murid yëpp xam ni kon lii ñuy taxawal lu neex Cheikh Modou Mountakha la te lu neex itam képp ku di am murid nga ndax murid bu liggéeyal Serigne Touba Cheikh Blaat newoon na ku liggéeyal Serigne Touba murid yi ñoo la war a fay waaw waaye nag ku liggéeyal taalibe yi Serigne Touba moo lay fay kon taalibe yi nag ñoom ñoo fas yéenee sant Serigne Moustapha Diakhaté ngir jëmmi Serigne Touba waaye nag jéem koo sargal ngir jëmmi Serigne Touba moom la Serigne Touba ko féete fépp waaye nag ñun taalibe yi liñ ci war tam te mooy gis ni mi ngi taxawaay bu ñu mënul mi ngi def ci Serigne Touba lu ñu bégal mi ngi taxawu yoon bi ñu jug ne ko jaajëf kon sargal bi loolu rek la mooy nangu ni sa jëf ci Sëñ Touba gis nañu ko rafet na tey sant nañ la ci ndax lii nga ci def bari nañu ko bëggoon te mënuñu ko loolu moo waral sargal bi kon nag bis bi nag jàppaguñu ko waaye nag dañ koo tàmbalee waajal bëgg koo siiwal bëgg képp ku ne ci réew mi te xam Sëñ Moustapha Diakhaté xam taxawaayam wóor nañu cëg ni boo déggee lii da nga ci ànd dana la neex kon nag ñu ngi koy waajal incha allah fas yéene wéyal waxtaan yi suñu demee ba jàpp koy bëgg nañ koo yëgal mboolem Sénégal gépp dama ko wax ci tàmbali bi biir réew mi ak bitim réew mi tam ñëpp mën nañ ko yëgal kon nag incha allah bis boobu la ñuy waajal mooy bisub sargal Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim tey nag ñu ñëwoon fii bi ñu bàyyi ko ci kër Cheikh Modou Mountakha ñu ngi ci kër Serigne Murid Ñang di kenn ci njabootu maanaam Serigne Cheikh Diakhaté nga xam ne moom Serigne Cheikh Diakhaté waju Serigne Moustapha moom la àndaloon ci liggéey bi nga xam bi ñu jógee ci siyaar bi moom la dalal ci këram jox ñu ay xéwlu yaatu waxtaan nañ ci Serigne Cheikh waaye waxal ñu itam Serigne Moustapha Diakhaté loo xam ne xamuñu ko woon kon nag mbokki talibé yi loolu moo doon suñu jotaay bii kon nag bu ngeen gisee jotaay bi daal ngeen xam ni kon yitte ji daal leen rek la mooy ñu ngi fas yéene waajal bis boo xam ni dañ koo tuddee bisub sargal Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim ñoo ngi siyaar tam mbokk yi ñu ko àndal ñu bàyyi ko Kajoor ku mel sëñ son bu ñing naka noonu sëñ Ousmane Gaye ak Serigne Cheikh Loum nga xam ne ñoom njaboot lañ sax ci kër Serigne Moustapha Diakhaté ndax xam ngeen ni Serigne Moustapha Diakhaté fi ne mooy xalifa Serigne Cheikh Diakhaté di ko xamante bi nii cër bu kilifa am ci yoon wi am na ko waaye cër boobu la muy rëy da koo jaayantewaat teg ko na le doon soldat buy liggéeyal Serigne Touba loolu ñu bari xamuñu ko ci moom waaye moom mooy xalifa baayam di Serigne Cheikh Diakhaté te Serigne Cheikh Diakhaté ku ne xam na ni mu demee ci yoonu murid ñu ngi siyaar tam jëwriñ ñu àndal yëpp muy Serigne Mbaye Sarr di jëwriñ tey suñu asir jóge Thiès naka noonu Serigne Mor Sylla Serigne Adama Serigne Modou Mala Camara kon daal Serigne Mandiaye Touré ñu ngi koy siyaar tam nga xam ne ci magi taalibe la bokk kon bu ngeen gisee jotaay bi daal ngeen xam ne kon tënk bi loolu la woon daal ñi ngi waajal bis boo xam ne daal bisub sargal Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim la di ci woon ak bokki taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn xam naa am na ay jëmm yoo xam ni des na leen tudd rek ngir ñoom ñoo ànd liggéey bi ku ci mel ni Serigne Aline Dieng nga xam ni mi ngi Angleterre donc am taxawaay ak yéene ju mat sëkk ci bis bii ñuy waajal ngir xam taxawaayu Serigne Moustapha Diakhaté ak mboolem ñi nga xam ñoo ne ci diaspora bi mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi teewlu Saxum Touba yàgg cee jariñu ay ati at ak mboolem ñu tënku ci kuréel gi di murid jëf yàgg cee jariñu ay ati at mboolem soppey Saxum Touba waaye ak mboolem nag waa kër Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim ci Kajoor ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi nga xam ni murid yee ko ànd murid yi képp koo xam ne rek yëg nga taxawaayu Serigne Moustapha Diakhaté xam ni mu yàgg a sonalee sëriñ bi ak li mu jariñ yoon wi ci jàngale sëriñ bi ak wane am njàngaleem ak di leeral mbirum sëriñ bi waaye nag ak taxaw nag di ñàkk toolub sëriñ bi ak mboolem lu mës a jóg jëm ci yoon wi taxawaay yooyu ku ko xam rek te mu dugg sa xol te nga yëg ko rek ñoo ngi lay woo ci bis bi nuy waajal muy bisu alquran ak bisu xasida ngir jéem ko cee sargal ngir jëmmi Serigne Touba bu dee fii ci Touba Baye Mouride Niang mii ma tudd léegi
ak seen médias Touré ñoo fi féete nga xam ni mboolem ku tënku Touba rek maanaam ñoom ñooy bopp bi ñoo koy maanaam tënk di ko dajale ak di ko nosale. waaye bu dee Kajoor itam sëriñ Soy bu ñing mi ngi nii di sëriñ daara jàngkatu alxuraan ak sëriñ Ousmane Gaye kon bu dee Thiès itam ñu ñëwee fa nekkal waaye ànd koog mbokki taalibe bi ñu seqal liggéey bi muy waa fédération Xidmatul Xadim ak mboolem dayri yi ak képp koo xam ne rek yëg nga liggéey bii mu dugg sa xol. bu dee Ndakaaru itam daanaka mën naa mbir yëpp rek waaye su ma tuddee sëñ Mamour Mbaye nga xam ne yàgg nañu koo dégg mu naan Sëñ Moussa Diakhaté moo ñu formé ba ñun ñëpp léegi ay Sëñ Moussa Diakhaté yu ndaw lañu ngir roy ko ci pas-pas. kon sëñ Mamour Mbaye yoonu géej gi ñoo ngi lay yëgal ni kon taxawal nañu bis bii nga xam ne ñu ngi koy waajal bëgg koo tuddee bisub sargal Sëñ Moussa Diakhaté Xaadimul Xaadim waaye ak mboolem nag ñu waxtaanee Sëñ Touba ndax defe naa ne réew mi ñi fi jëkk waxtaanee Sëriñ Touba ci rajo yi ak plateau yi def ay conférence Sëñ Moussa Diakhaté mii daanaka mooy ñi ci jiitu bokk na ci ñi ko tàmbalee jëkk a def kon nag képp kuy waxtaanee Sëriñ Touba waaye képp it kuy jàngkati xasida ñu ngi lay fàttali bis bi di la ko bàyyi loo xel jàppaguñu ko nag waaye dañoo nekk ci wàccaay ndax bëgguñu mu nekk bis bu tuuti ngir ki ñu koy defal ni mu toll ci yoon wi moo tax dañoo bëgg rek ñu waajal liggéey bi am nañ ci benn groupe WhatsApp boo xam ni képp koo xam ni yàlla dogal na nga bëgg a ànd ak ñun liggéey bi da nga ciy woote 78 la 469 07 34 bu ko defee ñu mën laa dugal ci biir liggéey bi nga xam ni tey buñ ciy waxtaan rek buñ demee ba soxla ci mel ni ab daje boo xam ni war nañ ko def nag ngir nag mottali liggéey bi ñu mën a jokkoo ba mën a déggoo ànd taxawal ko kon loolu mooy kaddu yi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax kon kooku mooy Sëñ Moussa Diakhaté ñu ngi koy bàyyilu xel di ñaan ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi te wér ak mboolem kuy liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroo mantewul